bàyyi tedd fexeel gaaw a gaaw sa tànki bàyyi sa aw say tànki bàyyi tànk yi maanaam loolu la jur la jur mu ne mu misaal la ko mu ngi mel ni garab boo xam ne dafa tooy xepp am bànqaas yu tooy xepp di meññ am bànqaas bu nekk ci biir garab gi waaye dafa woo foofu mu ne dañ ko tuddee wër mag ñu ngi sant yàlla nag ci yow ci loolu bi nga xamee ne doy na ndam rek imam Assane Cissé mooy suma way jóg dëgg la doy na ndam it yaa Fatimatu Zahra mooy sama maam loolu doyal na doyal ni Seydina Ali mooy sama maam li nga xam ne moom la bàyyi waxoon ne yéen taalibe yi seen sëriñ mu ngi nii mooy Seydina Aliou Cissé sëriñ Aliou Cissé mooy man kon bàyyi benn taalibe la am mooy Seydina Aliou Cissé Seydina Aliou Cissé mooy sëriñu benn taalibe ñu ne déet bàyyi loo bëgg a wax mu ne dama leen bëgg a wax ne xaleen xaddiimi xaasunu shirikaati bi bi tasiri maxti xanaa ko fa Ali bii muy Seydina Aliou mu ne xaddiim yi mooy sama xaddiim wax naa la xaddiim ak xaadim duñ benn xaddiim mooy nit ki li bëgg na ko koy defal te fekk du la ko la da ngay dem ba am connexion ak sëriñ bi nga xam ne lu xaar topp te xaatiram rek nga defal foofu la Seydina Aliou si toll xaadim nag mooy kay di mën naa dëgg la baax na waaye xaadim boobu dana la yóbbu ci xaddiim Seydina Aliou Cissé nag bàyyi moo ko tuddee xaddiim Aliou xaddiim yi xaasinu shirikaat yi di tasini ma di ak xalaa kulli fay ñu ne ba tey xamaguñ ko mooy Seydina Aliou mi nga xam ne mooy maamam xamaguñ ko ba tey bàyyi nañu su leen ko xamut mooy ki nga xam ne mooy defal sumay tàgg ñu ne boobu ba tey xamaguñ ko bàyyi na Aliou am ñu ko xamut xaddiim xaasinu fii mooy denc sumay secret waaye kat taxaw laa kawee na kullu fa et képp kuy ooyee booree rek Seydina Aliou Cissé kawee na kooku mooy maamam ma ne bu ñu woo siyaare la ci kooku doy waaw ñi de lu jàllati ni ñu ne ana kan mooy maamam nga ne moom Alaaji Abdoulaye Niass mooy maamam mi nga xam ne dafa sàmm ba lépp lu ñuy sikki sax moom du ko la waaye ku mel noonu moo ñu nag moo ñu ne kan mooy maamam ñu ne kooku kat mooy woy juru Mawlana Sallallahu Alaaji Ibrahima Niass ma ne bu ñëwoon ci kooku tey doy waaye damaa jéem a dañ dëpp gi rek mooy sa maam bi nga xam ne tey moo taal pénku taal leeral pénku leeral xarfu ba jeexit ba jéere koog suuf te loolu bu ko waxee bul gis pénku ak xarfu mooy xutbu yi xawsi yi wali yàlla yi koy yusuf yi koog suuf mooy ba ci jaami yàlla yi ñi nekkoon ay përëm nga xam ne def soxlawu leen moo leen def or kooku mooy Mawlana Sallallahu Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo wax ne waqat tama fat yi inde mahdi waqat xamat jamiu rijaali xëy bi tontu qadre rijaalu xëy bi bokkul ak gaa yi du rijaalu xëy bi mooy góori xëy bi mooy gaa yi nga xam ne dañuy toog fii di gis lu bëree mu ne ñoo ñëpp bi ma wàcc nag sama la taay xam nañ man maay kan moo tax ñoom ñëpp ñu daw sukk sama lool ngir sax ko sama càkkute ñu ne bàyyi lu bëgg a wax ba nga ñu seeti màkk nag wala yow loo bëgg a wax mu ne lim laa waxee ni al yawma aynu muhammadin sarasiru fii kalibul ay ñu ne bàyyi li ñu bëgg a wax ba léegi dégguñu ko mu ne fa maa xatton fi sarti wal xarbi fatfadan illa makkata illa lisma sisay bàyyi la ñu bëgg a wax ختم فتحي عند مهدي وقد عنا جميع رجال الغيب بعد غدا واو وختم فتحي عند مهدي وقد عنا جميع رجال الغيب بعد غدا وما قدم الشرق والغرب فضفضت الى مكه الا ñu ne bàyyi tojal ñu ko loo bëgg a wax mu ne sama xatton fi sarti wal xarbi fatfadan illa makkata illa lisma sisay ñi jógee ci pénku bi ñi jógee ci xattu bi mu ne dox wuti Makka mu ne xëy na jiw bismata ma sebay kooku mooy maamam ma ne bu ñëwoon ci kooku rek siyaare ko ma ne doy na ñi dégg ci ne kon loo bëgg a wax ba tey bàyyi kanaa da ngay bàkk mu ne wa maa qultu qawli tahwan waridatan wa habtu jamil faisina walaay nga dégg ci ni bàyyi amee connexion ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu ummati yadxuluuna jannata illa man abaa ñu ne ko yaa Rasulullah sama xel yëpp dañ dugg àjjana ba mooy ki bañ a dugg àjjana yaa Rasulullah ana kan may bañ a dugg àjjana mu ne ku ma topp dugg àjjana ku ma bañ a topp yow yaa ci bañ a dugg àjjana déggal ma am si Ahmad daam mu ne wa ahlu samaani kullum faasa raqiyan siwa man xalaa maa ji asira xawre sama nit ñi jamono yëpp taxe nañ ba mooy koo xam ne dañ maa bañ a topp xawre nañ la ñu ne bàyyi li nga bëgg a wax duñ la bàyyi nga di ko def de dañ koy suul
mu ne wa man raama itfaqa li nuri illa yuna abala ani to noore wo rahmatullahi kooku mooy maamam bu ñamoon ci buntu boobu rek siyaara la doy na sëriñ bi li ma wax bàyyi awal léegi loolu laa lay wax rek saa bu ñëwee fekk leen fi rek ñun ñi ngi xool ba da nga xam ne ñun luñ mos mag ñi ma àndal ñëpp moo ñu ko mosal ndax lim ñi balancé moom laa balancé ñi ma àndal ñii ñoom it ñii balancé da ko sa baay moo ñu ko jox moo ñu jox tariqa tijaan moo ñu tarbiya moo ñu tarqiya moo ñu jox ndigal ñiy joxe kon luñ am nañ ko ko delloo njukkal kooku mooy imam Assane Cissé inna sa imaamakum subhana madamiru manaluhu kurmana قومي وإراد بأبيات من أن كان تاريخ نجادي ليس عنه يقبها ثراء حاضر على هذه سماء مالك الخلق حاضر على هذه سماء من خيره سفراء من لا وزنزارة من لقفة الأولياء من سعد سيق فاج بقدر ففاقا أثاره الأضياء قدم عصيقي فوق أرقى الأرض كل عاصم سيادة صياد الإيمان تلتحر نزلني وليس ndeysaan رفعت الكعبة سريفة بسيقي عاجزا يا بفات وفاء Jafa Jaay ñaan yàlla guddal fan yi tamay lay ñëw nañ ak xiif lool te bëgg a rekk te yaakaar nañ ko fenn fu ci bunt bi mar nañ lool bëgg naan te yaakaar nañ ko fenn fu ci bunt bi araf la nañ bëgg woon te yaakaar nañ ko fenn fu ci bunt bi gëlëm nañ bëgg a jëndeeku te yaakaar nañ ko fenn fu ci bunt bi ñàkk nañ xam-xam bëgg a xam te yaakaar nañ ko fenn fu ci bunt bi xam nañ ne bu ngeen ñaanee dana nangu su ngeen xaatiree sax yàlla def loolu ci sa barke baay kon ñu ngi guddal di siyaare mbokk yi fi fekk yëpp suñuy soppe Cheikh Alaaji Mikaay Jaw ku bëgg imam Assane Cissé dañ ko siyaara siyaar nañ Assane ko siinu mari fekk fële ñoom itam di jàmbari imam Assane Cissé waaye di siyaara Cheikh Baye Gueye moom itam ku baax ak Alaaji Cissé borom Thiès ñu ngi si mbokki taalibe yi fi fekk yëpp daal ñu ngi leen di siyaare ci gàttal su ma limee damay am problème waaye surtout Ousmane Touré nii moom itam ñu ngi koy ndokkeel moom itam ci émission yu neex yi nga xam ne mu ngi koy def ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla defal la tawfiq ci barke Mawlana Islam laa ji wala ma def taalibe bàyyi fu mu toog rek dana am lu feeñal nga foo toog ak gis nañ ci yow yar ak dal ak xam-xam
loolu gis nañ ko ci ñu ngi lay ñaan yàlla yàlla na la gën a dimbale barke moom si salaam rajo Ibrahima sëriñ bi mbokk yaa ngoo su fekkoon ne xam naa lu may jox tey kontaan naa ci gàmm gi kontaan boo xam ne su amoo mooy jox tey lépp danaa leen ko jox waaye am na lu ma joxe kenn laa koy yaakaar daan naa kontaan ci gàmm waaye ren ni gàmm yi passé mosuñ koo gàmm sëriñ bi soo ba léegi ñu ngi togg di jox jàmm yàlla yi naan nañ ko def waaye nañ ko defee rek mosuñ ko ko defee soo ba léegi ñu ngi togg di jox jàmm yàlla heure boo ñëwee ñu ngi yekk di jox jàmm yàlla te xeet yi ñam bu nekk rek tey togg nañ biñ taajee ndékki yi loolu bu ñëwee boo ko filmaa doo ko bëgg a lekk sax da koy bëgg a xool rek bàyyi te dara taxul bi ñu koy def ñoom balaa ñuy lekk jàmm yàlla yi lekk fa ñu doog a lekk sëriñ bi ay millions lañ ñàkk tey ci gàmmu gi ngir ci sa barke bu tax maam ndax ñun bu ñuy xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa maama tax kon sëriñ bi dama bëgg nga xaasal leen nga ñaanal leen yàlla xaasal leen ñaanal leen yàlla duñ seppi kenn waaye ñaanal leen ñëpp yàlla defal leen jàmm loolu daal la amoon lu may sànni jàpp xeebu bi gën a xam di wax ak yéen di jaamu ak moo wax siisi allahumma salli ala sayyidina wa sallam asalaamaaleykum mbooloo mi. waaleykum salaam. nuyoo bi Amadou Dame Cissé ibn Cheikh jox ko micro bi yow. Cheikh Aliou Diagne ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal di ko sant di ko gërëm kat yi rafet yu tedd yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yëkkati jëmale ko ci Mawlana Ramadan bi radiyallahu anhu maanaam li mu wax bu ko dégg rek xolam day set ndax fi mu ko waxee la ki nga xam ne moom lay dund ñu gën ñu ko jegel mooy Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu kër gii ay yoon ñëw na ci fekk yoon bii képp ku ko xamoon xam na ne bu yoon bi leere moom moo ko leeral ndax fajar tisbaar takkusaan timis gee amul benn waxtu boo xam ne imam jaaru fi di indi yërmande yàlla di ko tasaare ci jaamu yàlla kon kooku bu ñu ñëwee ci péyam toog ci wetu nonam Cheikh Amadou Dame Cissé mii amul dara lu ñuy wax lu sant yàlla ndax man bi may ñëw yaakaar man dañuy mais mbëggeel ak cofeel day am lu muy jëriñ ak payoor boo xam ne ci saa si lay nekk boo bëgg sa sëriñ waxtu bu ñu nawee dajee ngir di waxtaan ak moom il faut que teew su ba léegi ñu ngi jàll bi wante bi lii naa lay am rek yàlla daf ñoo wommat ñëw fekkee lii te ñu gëm nañ ne amul kenn ku fi nar a jógee fekkaa ñu du fa alhamdulilah. loolu kenn war ci sikki sàkk boo xamee ki ñuy junj ak ki ñuy tudd ndax ki ñuy tudd moom doot moo fi toog rek kon Cheikh Ahmad Dame ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla bu dund sa fan amiin yokk sa teranga amiin yokk say maqaama ñu xam nañ ne boo seddoo ñëpp gëm loolu xam nañ si tur yi la dëppee ak ni nga xam ne noonu la nekkee taalibe yi ndaw ñii yàlla dina ko mat dina indi ci buntu nit fekk kooku na lu jëriñee te yàlla du jël yaakaar jaam yi ñu toll ni ay ndaw mu leen jox koo xam ne ñu toll nii leen nar a sànq yàlla na yàlla yokk
amiin yal na yéen indi xewel amiin yàlla indi naataange yàlla yàlla dolli ndax mu koy yàlla ñu gërëm di la sant والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين